diggante ma xujja ak umu xayri sëy boobu amee ban problème moo nar a wàcc ci famille bi diggante Daara Mbaye ak Aïssata Kane seen gisante ci ñoom ñaar ci kan la nar a metti salaamaaleykum mbokki internet yi dalee na jàmm ci Buzz Media bu mel ni ma xujja pare na pour takk umu xayri te umu xayri tamit bañul ndax nee na ko boo ma takkee di nga ma teral te di nga ma suturaal te moom tamit pare na pour sëyal ko waaye bu mu ko takkee Ami Mbaye nan la koy dundee ak nan lay réagir parce que newoon na ko danga koy doxaan mu ne ko doxaanuma ko tey neewoon na ko ñaareelu million nga takk kon doo ci tegaat keneen maanaam Ami Mbaye du am wujju kon bu takkee umu xayri nga xam ne moom rek lay bañ a gis Ami Mbaye nan la war a réagir te dafa amoon kaa bu ko ñor muy kaa Kumba Taal mais mu mel ni am na bu ko gën a doy muy takk gi ba xujja war a takk nga xam ne moo di umu xayri ak papaam Njaga Caam ba réaction la ci am bu yégee ne ma xujja dafay takk nga xam ne moo di umu xayri indi ko ci seen biir te xam ngeen ne Njaga Caam waaso rek moo ko ñor mu mel ni gisante Daba Mbaye ak ki nga xam ne moo di Aïssata Kane narul yomb te gis ngeen Daba Mbaye bi mu dugg see dana ko jëral pause parce que dafa Aïssata Kane daf ko gis rek commencé réaction moom boobu nga xam ne tàmm na ko mais moom yaakamtewu ci dara dana ko jëral pause rek teg saagam kon ñoom ñaar pare nañ pour jàkkaarloo bu dee jàpp ngeen ne ñoom ñaar seen gisante boobu dina metti ci xale yi bëggante nga def wii bu dee jàpp ngeen ne tamit day yombal sëy bi nga def non mbokk yi leen tey seen chronique du jour mu nekkoon bete bete wéy leen di abonné tey partager merci beaucoup ci yeneen vidéo